yëpp dañoo bëggoon a xam lan moo waral ñamu mbaam bi si biir teer bi loolu lañ bëggoon a xam quoi ak noo def ba ñamu mbaam bi tuuru ci biir teer bi parce que Sénégal ñëpp a ngi ciy wax ñëpp a ngi naan ñamu mbaam bi lu ko waral ci biir teer bi tuuru kii dañ ko war a jàpp tëj façon wax bu nekk yaa ngi koy dégg daal ñi tamit ñu ngi lay kaasal naan ñamu mbaam yoon la ci biir teer bi parce que teer bi ñëpp a ko moom teeru ñëpp léegi yow lay wax waa Sénégal. salaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal maa ngi leen di nuyu ñëpp di balu àq ñëpp di baal àq ñëpp sama siwo bii man mi maa waral coow sama siwo bii aayut ñaawut te liggéey doo nga ma tax a jóg sama siwo maa ci def ceeb ub ko dem gaar bu liggéey port ba wàcc jaar ci gaar bi ma rang war a dugg bi ma duggee ci biir bi ma duggee ci premier porte sànnar ma laa fekk ci bunt bi ñu bàyyi ma dugg deuxième porte ñu bàyyi ma dugg troisième ñoo ma jox billet quatrième ñoo ko wali de mu dugg li tuur siwo bi nag mooy lu mat 600 personnes moo nekk ci cour bi train bi ñëw ñu ubbi porte yi ñëpp màbboo fekk ma dugg toog mbooloo mi daw ñëw fël sama siwo mu daanu lii na sama lanu daane sama siwo mais su nekkoon ne ñoom première porte dan ma ne siwo bi du dugg ci train bi man du ma dugg ndax man yàquma xaw ma yàq du ma yàq xaw ma kuy yàq képp ndogal la yàq man xaw ma yàq luy yàq man defar moo ma tax a jóg moo tax ma def siwo bi ceeb ngir di koy indi kon man yàquma bu ma doon yàq du ma yor ceeb di yàq léegi Sénégal ñëpp ñu ngi naan ñamu mbaam la léegi dañoo bëgg xam ñam bi ñamu lan la woon siwo bi nekkul ñamu mbaam man jullit laa maa ngi nii yaru may mbaam maa ngi jéggulu nag ci wax bi maa ngi jéggulu ci wax bi yaru may mbaam man ay xar ak i ginaar laa yor di leen dundal di daan sa doole di leen dundal di ma daan sama doole di leen dundal su ma amoon njëgu saakoy ngooñ du may jël ceeb su ma amoon njëgu saakoy ripaas du may jël ceeb kon ceeb bi ci laay débrouiller di ci dundal samay xar ak samay ginaar lii moo tax ma yor sama siwo bii siwo bi nag aayut ñaawut la ma doon amal gàcce mooy siwo bi daanu ñu fekk ci lu buur di aaye mais loolu amul liñ ci fekk mooy ceeb bi ak ay xar laa yore ki ginaar di leen ko yót kon man we dawuma daayuma li ma nekk dëgg la ci man awma ci lu may tirise it léegi dañoo bëggoon a xam yow xont bi foo ko jëlee ba indi ko fii nii ak foo duggee ak moom tamit xont bi biir port laa ko buntu port laa ko jëlee ci di jaaykati ceeb yi yi jaay ceebu añ su ma wàccee fekk ñu dajaleel ma ko ma jël ko ñi béeg moom man Kër Mbaye Fall laay ñibbi te nag lii yëpp mën nañoo jàpp ni ndogal la parce que barki démb fii nga toog naan teer bi yow yaa doon yey sa bopp teer bi dafa mel ne sa genre yi bokkuñu si parce que ñu tilim ñeeg ñi nga xamante ni dañuy sol ay tël yi di dugg ci teer bi ñoon daa mel ne boolewuñ leen si doon nga wax fii di wax naan yow sa jëmmi bopp dafa mel ne bokkoo si ñu war a dugg ci teer bi waaw ak ñaata yoon nga mas a juge port tamit indi ñamu xar fii Kër Mbaye Fall man maa wax ne ba ma déggee Mansour Faye wax ne teer bi ku yor bagage du ci dugg ku yor tëli du ci dugg man booba laa wax ne kon ne man bokkuma ci teer bi ndax sama siwo bii fépp fu mu nu mu dugg du ma fa dugg parce que damay daan sama doole ci sama siwo bi di ci dundal ay jur kon fu mu dugg du ma fa dugg man lool maa ko waxan mais démb bi nekkee ci gaal bi ma doon liggéey leen wax ne siwo Assane bu nu wàccee dem tere ma ne leen man tere bi du ma ci dugg parce que li ñuy bañ man dama koo yor kon man du ma ci dugg sama gars yi ne ma lool garaawut siwo bi duñ ko aaye lii moo ma fa yóbbu mais man bu doon sama gëm-gëmu bopp ak sama plaisir bopp du ma fa dugg parce que teeloon nga ko wax sa bopp man teeloon naa bañ lool ca départ parce que man teeloon nga xam sa bopp aw ma ku yàq dëgg la ñaareel bi it léegi yow ñi nga xamante ni jot nañoo wax ju nekk wax nañ ko ba tey journal moom lañu xëyee yow léegi ñooy wax ñooñu looy wax ñooñu man ñi nga xam ne ñoo film ba affaire bi indi man ñooñ jéggal naa ñëpp te yàlla tax ku ci waxaat lu ñaaw wala nga wax ci lu waxewul rek man jéggal naa la képp koo xam ne aman nga ci loolu naqari man Assane Faye maa ngi lay jéggulu képp ku ma ci waxat lu ci lu wërtu waxit jéggal naa la ñaareel bi wax na ne man Ousmane Sonko moo ma yebal man xaw ma Ousmane Sonko bokkuma sax parti Ousmane Sonko xaw ma luy parti Ousmane Sonko dafa bëri ñoo xamante ne dañoo wax naan Ousmane Sonko moo yebal genre pour ñu saboter waaw pour saboter man du ma saboter man APR